dal leen ak jàmm ñu xëy naka tàqan ñi yéenekaay yi xëy naka tàmbale ko l'évidence yéenekaay moom ma xëy na naka état bu Sénégal bi nga xamante ni si waaxu na rek ngir Dakar Plateau yi gën ko yeesal naka Oumar Gueye ci biir yéenekaay bi ne plan d'urgence de modernisation boobee naka dal dinañ koy acté L'As quotidien ci la xëy ne plan de modernisation bu Dakar Plateau naka acté nañu ko ngir rek yeesal Dakar Plateau boobee naka lu ñeel nag wàllum éducation santé protection sociale assainissement loolu yëpp nag yéenekaay bi xëy na koo fësal naka te yéene leneen la mu fësal rek moo di Macky Sall daal dinay viser bu baax a xolum Dakaru plan d'urgence de modernisation dem ci plateau bi nag la Macky Sall fes yéene taxawee rek ngir dal dee yeesal diwaanu Dakar googee nag yéenekaay bëri xëy nañ ci indaat nag teral yéenekaay ci la xëy nag ne ab plan d'urgence boo xamante ni taxawal nañ ko ngir rek yeesal Dakar plateau Macky Sall nag ak Oumar Gueye nag fas yéene taxaw ci yeesal Dakar boobee bés bi le jour di kat ci wàllu wér gu yaram ak hausse des cas yi nga xamante ni moo ñal jàngoroy paludisme boobu nag yëgu leen waaye moo ngi def ay jombe ci biir dëkk benn yéenekaay bi ne nag ay vague yu bëri mu ngi koy def yéenekaay bi ne nag la tax nag loolee gën a yomb nag muy def ay njombe nag bokk na ci covid 19 bi daanaka nag loolee tax nag kenn xamul woon nag njombe yi nga xamante ne moo ngi koy def ndax covid 19 bi rek lañ toppoon nag ci ginnaawam di daw nekkate ci jamono jooje moom jàngoroy paludisme moom di sibir si moo ngi def maninam l'observateur nag ci législative 2022 nag la xëy ak yeewi askan wi piège bi nga xamante ni si moo ñeel piège des ambitions maanaam ku nekk ak la nga bëgg nag baa boo moytu nag loolee nag natta tas rek seen ba coalition boobee la passe de deux ak risque de cassure bi nga xamante ni si moo lalu rek ci coalition yéene askan mi ndax ku nekk nag da nga fësal la nga bëgg nag te su boobaa nag lu ne mun na cee xaw ndax ku nekk mun naa dem rek defi la ñu duppee nag ngoyoo ngoy booti doobam te loolu nag du leen arrangé benn yoon le quotidien moom kamu xëy dalala ci langum politique rek moo di Soham El Wardini nag nee na daal ci jamono ji nag moo ngi ci yoonu génn nag ci langue politique googi ndax la mu xamle rek ci biir yéene kaay bi moo ne nag fas yéene naa yéene quitté rek waaye nag du ma def benn liste ci élection législative yi nga xamante ni ca la ñu jëm ki fi nekkoon nag maire bu Ndakaaru Soham El Wardini moom la suñu naataango yi daal dee fësal nag moom moo daal dee addu li ñu mel su lay yéene kaay nag dikkaat ci parti politique yi ak ñaari campagne électorale ak ci benn année boobee nag l'équation du financement la ko tuddee ndax yenn ci parti dinañ am la ñuy financer seenu parti gannaaw bi ñu jógee ci élection locale ak koppar yu bëri yi nga xamante ni def nañ ko yéene kaay bi nag tax nag mu del see samp ab laaj bu baax a baax wala fu quotidien transhumance arme secrète de Macky Sall ndax Macky Sall ci jamono ji nag lépp lu ñeel wàllum transhumance nag moo nga cay giiroo bu baax a baax ndax maire yu bëri nag dal dinañoo fàq rek utale ko entretien bi nga xamante ni Farba Senghor am na ko ak yéene kaay bi di wàl fu quotidien nee na Karim Wade mécontent du rapprochement entre Wade nag ak président Sall nag yéene kaay bi xëy na koo fësal nee na opposition bi dañoo bëgg a def mal nag ci législative yi maanaam dóor bu baax a baax lañ bëgg a def rek ci législative yi lu raw nag la ñu defoon ca local yi nag wax ci wénum wér gu yaram ak ànd gësëm bi nga xamante ni si arraché na protocole d'accord bi yéene kaay bi xëy na see dikkaat nag Diouf Sarr la muy sàkku si ñoom moo di rek ñu téye seenu bopp waaye itam am seenu responsabilité loolu nag doon na càkkute fi nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr xëy na koo fësal ci jamono joojee nag jafe-jafe bi nga xamante ni si moom la askan yu dundee nag yéene kaay bi nag 24 heures ci la dikkaat nag ak l'élection législative yi ñuy waajal nag ñoo lank nag approuvé na bu baax sànq bala mu bëgg ci askan wi rek moo di mu jàmmaarloog état bu Sénégal bañ koo voté ci législative yi ndax rek ci jamono jooje moom ñoom amatuñ dara loo xamante ni mu ngi koy wax ndax coono yu askan wi nag mënuñ ci dara dañ koo bàyyi rek muy layam-layam yi waaye nag ci jamono jooje ñoom amoon na leneen lu leen jitteel accord jëm ci syndicaliste yi nag ak santé ministre 17 points yoo xamante ni téye nañ ko ngir enterrer rek li nga xamante ni ci moo di xeex bi mbirum affaire Astou Sokhna nag yéenekaay bi xëy na see dikkaat waaye itam entamé nañ négociation jëm ci système de rémunération waaye itam antenne baay waaye itam stand by bi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon sàkko Abdoulaye Diouf Sarr nag dama woote rek moo di dal yéenekaay bi ne Abdoulaye Diouf Sarr nag dal dee jënd glace moo ci gën de wax ci tàggat yaram ak juróom-ñaari atti carrière gi nga xamante ni si Bombardier def na ko ci lambu ji yéenekaay bi nag nee na dem na ñaari yoon nag roi des arènes nag ak ambition yi nga xamante ni tëgg nañ ko Serigne Ousmane Dia ci biir yéenekaay bi di leese ko nag nee na nag bu gàtta doon nag beneen ñett yoon nag lii nga xamante ni si moo di roi des arènes loolu tax yéenekaay bi du ko nii l'éternel combattant ci biir yéenekaay bi nee na place yu Mbour nag au sommet de l'arène nag dundam ak ni mu soppeekoo bu rek jëm ci action sociale Adja Sall mi nga xamante ni moo di yaayam la mu xam rek ci biir yéenekaay bi moo de bëggul woon benn yoon Bombardier doonu mbër ay témoignage yoo xamante ni si moom xaritam dal dina koy dikkaat nag ci biir yéenekaay bi nag jeexalee ko ka njombe bi nga xamante ni astuut nag mu amoon foofee ta jibaanu Thiès nag benn waaye nag mu fa jàpp benn xale dem ba di koy rendi ñu bett ko foofee mu dal dee daw xale ba nag ci jamono ji yóbbaale ay gaañu gaañum nag mu nekk mbir yoo xamante ni si moo nga xewee ca Thiès ca Sénégal saa su ne rek bu ñu xëyee am dossier yu bees da ngay seetli rek ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg